patriote yi ku xool Ousmane Sonko da ngay xam ne kii nguur fukkiwul ay bëtam kii nguuruwul moo ngi ca mbedd HLM Némaay di doxantu jaxasoo ak xale yi kii mooy Ousmane Sonko protocole tënku ko moo ngi ca mbedd HLM Némaay di doxantu di nuyonteex mbokk yi di nuyonteex dëkkandoo yi fàttewul fi mu màggee fàttewul dëkkandoo yi fàttewul ay nitu démbam du workat kii mooy Ousmane Sonko mu sell mi ndeysaan protocole tënku ko ay motard fii ay gendarme fii déedéet Ousmane Sonko dafa simple modeste yàlla suñu borom dara jaal ko lim ñii naan yenent bi lay roy chaque jour mu won ñu ko Ousmane Sonko exemplaire la Ousmane Sonko mi ku jara ñaanal la ku jara jàppale la ku jara bàyyi xel la ndax ki yàlla bu ko mayee wérgu yaram ak gudd fan bàyyee ko sagoom dina liggéeyal askan bi ndax président dangaa war a jaxasoo ak sa askan dangaa war a jaxasoo ak sa ay dëkkandoo waaye président boo xamante ne buñ la falee rek dangay wor protocole moo lay tënk boo demee ba ci sa yaay sax fi nga màggee sax ca àngal ba ngay taxaw ne nii Ousmane Sonko du xeet boobu en tout cas ñun suñu président julli na waaw ñun suñu yoon nag nekkul ci koo xamante ne amul charisme bëgg naa ngeen ñaanal Ousmane Sonko ci commentaire yi mu sell mi daal nii la def ci démb ci àjjuma ji HLM Néma la nekk di doxantu di jaxasoo ak askan bi am charisme nag askan bi bëgg ko kii mooy mu sell bi waaye ku ñàkk charisme ku ne yaa xam suñu yoon nekku si yow